salaam ma yeen ngi ci jam ni seen bokk baax baax wa xam nga yeen da ngeen nekk ay ndaw yo xamne buñ leen di yeb buñ leen yebale ci beureup dañ leen wara deglu tontu ci cadre yi ngeen di wax ndax senegal mom ku leen dimbali ñu jël ñun nak ci walu jënd lañuy yëngu jënd ak jaay dekk bi mom ku nekk xam na fi mu toll ni metti na mais ci kaw metti metti bi yalla suñu borom ci bopam mo ñu fi indi ta yalla mom ndaw bu mu indi ci adina rek dina la jox lo lek jox la ngor naan kon na gis na senegal gi ñu nekk ni nit ñi nañuy dawal yermale ñi am di dimbali ñi amul ñu dundu deug ta yalla tax parce que fi ko fi nax ren bu dewe ne do ko nax deug la sa cadeau si lañ lay jappé si lañ lay bayé deug la xam nga yeen ñi ñew fi tay man xawma tonto mamadou yata say mais da ngeen ñew expliquer da ngeen nek ay ndaw yo xamne xamna ne da ngeen di daan doole pour dimbali seen ay waju deug la sama doom tay bu ñewon bëgg li dama koy defal motax kon yeen bu ñewé dama koy defal deug la mi di ko wax ne ñun de ci jeun lañuy yëngut deug la dim ton ni geej gi metti na metti go xamne moli dañuy dem sax pour lu genn sen frère sax problème lay nek parce que liguey bi doxatu gis na ni ñu ngi xey tok so ba leg yaangi yew 6h du matin ñew tok fi mëno jaay sax benn jeer kon nga xamne metti na mais nak lepp dañ koy santé yalla rek diko gëreume suñu borom ñun de kuñu dimbali ñu jël ñun kuñu dimbali ñu jël nguur nak yalla suñu borom mo koy joxe ki fi wara tok ëlëk mom nopi na ba paré deug la mais jeune yi ku leen dimbali rek sa bop nga dimbali deug la parce que ñom ñoy mujjantelu réew mi deug la ñom ñoy mujjantelu réew mi kon nak amna lo xamni bu fekke dang koy def ta yalla tax te li ngeen expliquer ne lool lay def kon nak yalla nako yalla katanal yalla sam ko amin yalla ar ko amin lepp lu mu bëgg yalla nako suñu borom defal te muy lu gën amin ndax julit bi buy ñaan mom da ngay ñaan lu gën rek bu gëné yalla nako yalla jox amin ci barke sayyidina muhammad ñu diko wax ne yeen nak ñew ngeen wax ngeen ak man expliquer na leen suñuy jafé jafé di leen wax ne ñom buñu tollo ci ut nit ñi duñu jafé gis ko ci wo dang koy jot mais buñu démé ba am luñu bëgg ko ci wo do ko jot xam nga bo xolé ñu bari légui bo leen di introjé duñu nang lu melni motax man de ku ñew ci man dina wax lima xam wax lu rafet parce que li ngeen wax ni ne mom lay def julit non lay def alal dang ci jaamu yalla mais do ko am di ci def naka sa dul non xam nga tay ku fekk ay talibé yo xamne xamoo fu leen seen waju duré nga def ci liñ ci def yépp 300 employés ku ko jël ci dëkk ya nga dimbali wa dëkk ba kon nak man de xawmako way yalla nako yalla katanal yalla.